الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الماعون مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يعد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم. macha allah yal na yàlla wàcce ci yow barket alquranu karim ak mboolem waajur yi nga xam ñoo ngi indi seeni doom ci daara ji di leen fi andi ngir ñu sàkku fi xam-xamu diine. yal nañu yàlla fay di sant waajuram bokk ci ustaas yi jàngale muy sëñ Modou Mamoun Kane di taxaw jamono yi nekk di tettee tànk yi. yal na ko yàlla defal ndam ci njabootam gi ak képp koo xam ne waajur nga rek. bayaan bi dañ koy doore ci mbokk yi yéen tut tànk yi rawatina yéen ñi ngeen xam ne yàlla defal na leen ngeen toll ci italien foo xamante ni bii man ngeen cee wax lu ñuy dégg wala ngeen man cee bind lu ñuy xam. yéen liggéey bi nga xamante ni bii ñu ngi koy liggéey ci lislaam ci yéen yéene yi ñi nga xam ne yéen ko war a àggale fu mu war a egg ci bind ak di wax. loolu nag li leen koy may da ngeen di gëstu lu mel ni sëñ Tuubaa war ngeen di gëstu ci moom. su ngeen gëstee ci moom lu ngeen xamul ngeen laaj ko ñi nga xam ni ñoo leen tane ngeen ci bind loo xamante ni bii day def ay document ngeen koy partager ci seen biir wala ngeen koy partager ci groupe whatsapp yi wala ci lu mel ni daaray Touba Zingoña. war ngeen yéen ñëpp bu doonte ne ñett ñaar dañuy àndandoo bind benn livre boo xam ne day jëm ci sëñ Touba def ko italien ndax looloy tax ñi nga xamante ni waa réew mi luñ leen bëgg a xamal ci sëñ Touba ñu xamal leen ko. seeni baay li leen waran def nañ ko mooy sos liggéey bi waaye comme yéen seeni njaboot te am na loo xam ne yéen yàlla dimbali leen ci muy dégg làkk wi loolu yéen seenub liggéey la wax xam leen ko. te lépp lu ngeen fi gis ci islaam wala ci diine muy yoonu murit wala tariixa ba man di doon ña ko fa sos ay ndaw lañ wan. kon nag loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax xam ne seen liggéey la rawatina yéen ñi ngeen xëy ni bii dégg ngeen Italie. beneen bi ci topp mbokk yi xam ngeen ni noonu ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sin qiada tey jii commission bi nga xëy ñooy séentu weer wi gis nañu weer wi xëy na. Sénégal xam ngeen ni weer wi feeñu fu woon ci séentu bu njëkk bi ci weer wi ñu génn loolu kuñ ko waxantee jamono danga koy weddi. te waa Europe ñun waa Italie ñun ñëpp gis nañ ko ñu ci bari gis nañ ko man mii taxaw gisan naa ko. ba tax na fi ne dañoo rawanteeg Sénégal ñun ñoo jiitu Sénégal benn bis. loolu am solo la te loolu dara warul koon lu may nit ñi ko wax mu ni weer mu ne su ko gis ci réew mi. te mën naa ni juróomi at yi ñu sos commission bi léegi amul benn weer boo xam ne duñu taxaw xoolu xëytal weer yi buñ ko waree séntu ci njaal benn gi dañ koy séntu. kon na ci ñëpp bàyyiwaat xel ci séntu weer yi. kon talaata bii ñëw ni ñëpp séntu ji weer yi. bu ko defee weer wi bu feeñee dafa am tuyaaba ju rëy joo xam ne boobu moo nekk ci weeru tabaski. bu weer wi feeñee ba kere ñuy tabaski juróom-ñeenti fan yooyu ku ko mën a woor ko. yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni nit deful lu baax lu muy sàkkoo tuyaaba lu gën defal ko yàlla ci fukki fan yu jëkk ci weeru silxijja ab hadis la. wax ci yu bare ni bu ngeen mënta woor fukki fan yi juróom-ñeenti fan yi woor leen yow ma tarwiya bi. yow ma tarwiya mooy juróom-ñetteelu fan ba. su ngeen ko mënul ba ca gën a gën nag mooy juróom-ñeenteelu fan yi. juróom-ñeenteelu fanu tabaski ku ko mën nanga ko woor li ci di ay tuyaaba ak yi ngëneel kenn xamunum toll. loolu lépp bu mu dàqoo tam lum néew nit mën nay saraxe ci weer yi wala la nga xamante ni bii moom boo dee liggéey ak boo liggéey lépp soo koy def ci weer yi yaa ngi jaamu yàlla mooy wax laa ilaha illallah allahu akbar subhanallah. saa yu weeru tabaski tere dee leen ko baril loo ci def rek du doy. allahu akbar ak subhanallah ak di saraxe ak di jéggulu yàlla lépp loo xamante bi ay ngëneel la rek dee leen ko jiima def ci weer wi nga xam ne bii mooy weer wi teru incha allah. talaata mooy séntu bu njëkk bi bu feeñee kon altine mooy man benn pan bi bu feeñul kon dañuy jàpp ne kon
talaata ja mooy benn panu weeru tabaski yeneen ci yàlla yóbbu ak jàmm. tafaddal maskura bay ak tarjama bi luxatil itaali. Assalamu alaikum. Oggi lo Stas ha parlato magari ai ragazzi più grandi che parlano bene l'italiano e che sanno un po' di storia sull'Islam, perché i nostri genitori magari non capiscono bene l'italiano o non riescono a spiegare ai figli la storia dell'Islam, la nostra storia, la nostra cultura. Quindi noi ragazzi che siamo qua, i nostri genitori hanno speso per insegnarci a studiare la lingua, magari scriviamo dei testi o raccontiamo ai altri ragazzi che non sanno niente sull'Islam, in modo tale che la cultura, la storia non si possa mai perdere. Perché siamo in Italia, non molti ragazzi parlano senegalese, quindi cerchiamo di impegnarci a fare questo, a tradurre la storia magari di Serin Tuba o Hashida o le cose così, per aiutare anche i ragazzi più piccoli. Assalamu alaikum. waaleykum salaam. comme ni ko suñu xaarim doon waxee ci kanam tuuti dinañ fi bu 19h jotee sikkar dinañ ko def. bu ñu sikkaree ba noppi nag suba ci altine ji boo xamante ni bii 8h jot na ku mën a ñëw ci jàng alxuraan mi nga ñëw ci jàng alxuraan mi bañu midi bu midi jotee ñooñu dañuy maanaam dem liggéeyi. ku wàcc boo wàccee 5h nga ñëw ci daara ji di nga fa fekk ñoo xam ne bi dañuy wëyal liggéey bi ñoom suñu xaadim wala ñeneen ñi ko tàmbali woon ba kër ñu yëkkati ji daay yi ndax ndigaalu suñ Muntaqa la na ko ñëpp bàyyi xel. bismillah. alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan